tungaal yi du teew ñuy nataal lii mooy li nga xam ne moom lañ jëlale fii pale jóge bi yaakaar naa yéen ñëpp ko gis mi ngi nii dama leen koy wan pale baa ngi nii poster baa ngi nii biñ ko dugalee biig am na ko doon weddi naan dindi nañ ko waaye mi ngi nii tungaal yi du teew ñuy nataal maa ngi fii xam nga ni lii du dëgg te du yoon parce que tamit bu ñu bàyyee Touba tey jii ñu lu mel ni li fi am c'est pas normal ci gëstu yi ma def nag benn entreprise moo ko fi def ci kaw jiite ko moom sax murid la Mouhamed Badiane Dakar la dëkk mais nag bi nga xamee ne alerte bi am na jot na ci ba moom moo yebal seen bii nga xam ni moom moo koy dindi mais lu mel nii dafa jaadu dafa normal ñu di ko wax parce que dëkk bi dëkk bu sell la boo xam ne sëriñ bi dañu woon lu bokkut ak bëggu sëriñ bi ci dëkk bi sama bakkan laa ci gar kon loolu képp kuy murit boo amee la room bakkan sax war nga koo gar ci dëkk bi ci liggéeyal sëriñ bi xam nga ne Canal Plus ñu jël ay photo footballeur def leen fii ñu ne fang fii ci yoon bi nga xam ne moo jëm jumaa ja ndax wax naa leen damay ko wanaan pale baa ngi nii yenn seen wala ñu ko Québec tey fii ngi ñu war fee def police canal c'est pas normal du dëgg te du yoon TS TV Touba Arasannaahu taxaw temm ci lépp loo xam ne bokkut ak bëggug sëñ bi ci dëkk bi lu mu demoon suñ kem lay kattan ci dénoncé ko danañ ko man dama doon ñëw barke borom Touba ngir su ma ñëwee daa def ay pexe ba yéeg ngir dindi ko démb ci guddi bi ñu ko dugalee am na ko doon wax dindi nañ ko da ngay war di wax dindi nañ ko waaye maa ngi nii tey jii la àllarba dégg nga kon mi ngi nii kii nag borom entreprise moo ko yebal Mouhamed Badiane murid la moo xam entreprise bi xëy na jot na ci alerte yi moo tax mu yebal fi kii mu ñëw dindi ko lii daal mooy li wér bu ñu ko fekkutoon nag ñun danañ yéeg dindi ko ak suñu pexe ak suñu moyen lu mu mën di doon kon jaa ngeen jëf seen ndongo ne Mourtalla Gaye